suñu jógee 2STV ak TFM dañuy dellu soit fii ci des médias suñu nee des médias suñu xel yi day dem ci Bougane Gueye Dany président mouvement gëm sa bopp xam ngeen ni que ay fan yu ñu génn weer yu ñu génn diggante des médias ak impôts et domaines tàng na lool ginnaaw bi coowal redressement fiscal jubee seen diggante muy kii di groupe Bougane Gueye Dany waa impôt yónnee ko ay redressement fiscal ba noppi tëj ñaari comptam xamal leen daf leen war a fay ci ay milliards ci sociétés yi nga xamante ni kii di Bougane Gueye Dany yor na ko ginnaaw coow loolu bu mu amee yaakaar naa ni que Bougane si boppam def na ci ay sorties yu bare ba gannaaw récemment bi mu nekkee Paris ci plateau Ndoumbelane bi ne Aïcha doon animé foofu ca Sen TV kii di Bougane woote woon na téléphone génnee ay kayit ne moom fay na impôt yorolul état dara li jaaxaloon askan bi nag mooy naka nga mën a fay impôt ba noppi yorloo état bi dara ñu tëj sa compte indil la ay redressement fiscal coow loolu di continuer ba ministre du budget Abdoulaye Daouda Diallo defoon benn sorti moom it ne kii di Bougane Gueye Dany dafa am liggéey boo xamante ni impôt da koy def su dee moom d'accordul day dem ci njiital impôt bi mu ne ko li ngeen ma indil de man d'accorduma ci kooku tranché même kooku su tranché su d'accordul su ko neexee mën na ñëw ci ñoom kilifa ji ministre des finances wala mu dem tribunal déposer ji requêtam ba tribunal atte mais loolu yëpp gis nañu amul ginnaaw bi redressement fiscal yi amee boobu ba tey Bougane Gueye Dany jéemu ci dara demul seeti directeur des impôts pour contester demul seeti ministère des finances pour contester demul porter ji plainte fële ca juge pour contester lenn lay utiliser ay canaux médiatiques am maanaam jàpp ni que acharnement la li mu dugg ci politique moo tax Macky Sall bëgg ko saax-saaxee bëgg ko salfaañee muy benn kàddu boo xamante ni lëmbe woon na dëkk bi mais li ci bees maanaam mooy altine bi ñu génn dañoo xëy ay 7 heures bi ñoom Ahmed Aïdara doon def seen tës ñu jékki-jékki coupé lépp ndaxte nee nañu ay huissiers ñoo fa ñëw ànd ak ñetti camion gendarme pour dugg ci biir Sen TV xayma seen matériel bi fa nekk ginnaaw loolu bu mu amee nag ñu coupé programme yëpp jël événement bi def ko ci huissier de justice yoo xamante ni dañ ñëwoon pour xayma seen programme gis nañ ci nag ñu bëri di woote yenn politiciens opposants yi ku ci nekk di woote di joxe sa xalaat ci biir joxe sa xalaat boobu sax waa Zik FM dañu ubbi woon rajo bi ñoom it pour ñu joxe seen xalaat ku ci nekk di wax première intervention biñ ci njëkk ràññee maanaam ki njëkk dugg pour joxe xalaatam bi mu duggee dafa dal ci seen kaw commencé dugg dal ci kaw Ahmed Aïdara mais ginnaaw loolu gisuñu fa démocratie ndaxte waa ji si boppam mantulaay daf ko araftu bi ñu ko araftoo ba noppi Ahmed Aïdara ñëw jël ko ñu mujj ko coupé ginnaaw loolu bu mu amee nag coow li bari ci biir dëkk bi comme ni ma leen koy waxee ñun askan bi moo ñu fi tax a toog ñun askan bi la ñu bëgg a leer la lépp loo xamante ni am na nee naa leen journal People lépp loo xamante ni manipulation la mbaa mensonge jógee ci ay politicien mbaa jógee ci ay homme d'affaires bëgg a utiliser askan bi pour souffrir seen bopp victimiser seen bopp pour ñu yërëm leen alors que ñoom ñoo nekkul ci dëgg ñun fii ci journal People dañu koy leeral comme ni ma koy waxee rek man Tange Tandian je suis là pour rétablir la vérité et lutter contre la manipulation bañu ma si nag joxe naa suma bakkan addiya Serigne Saliou Mbacké ngir défendre lépp loo xamante ni dëgg la bi loolu amee li njëkk a jaaxal ñi ni muy première question bi ñuy posé huissier bi ñu ñëwee ànd ak ñetti auto gendarme dañ ko def événement def ko coow mais lu tax huissier bi ñu njëkkee ñëw ñoom kese ànduñoo ak gendarme ba ñëw ci buntu des médias pour def seen liggéey ñii di waa des médias dañu avertir Bougane Gueye Dany ba ñu avertiree Bougane Gueye Dany Bougane Gueye ne tëj leen buntu yi bu fa kenn dugg bi mu waxee loolu huissier yi jëlaat seen ay bagages dellu dem seen yoon moo tax bi ñuy ñëwaat bi yoon bañ loolu dal leen moo tax ñu ànd ak ay gendarme huissier yooyu dañu nekkoon ci seen liggéey ndaxte chaque jour ñu gis huissier dem fenn pour saisir wala xool wala constater wala indi la notification loolu c'est pas la première fois du tey lañ ko fi mës a gis yàgg nañ ko gis ci dëkk bi wàllu redressement fiscal aussi yaakaar naa ni du des médias kese lañ ko njëkk ko yónnee yaa xam mbay toog na fii ci télé ne man journal Soleil laa yor muy journalu état yëndil nañ ma ay redressement fiscal mais bañ ma ko indee dama jaar ci yoon bi négocier ji def moratoire ñu ne ma nii nga koy fayee ma koy fay ba mu mat et pourtant Bougane Gueye nanguwul jaar foofu muy loo xamante ni tey dañ ko doon souligner lu tax waa huissier yi indi foofu ay gendarme ndaxte njëkk nañu ñëw foofu ca bërëb ba Bougane ne tëj leen buntu yi bu kenn dugg ginnaaw loolu nag si la ñu delluwaat dem seen ay kilifa ñi yebal leen ay gendarme yu tamit du dara c'était pour éviter ay incidents muy première chose boo xamante ni remarqué nañ ko ci lundi boobu ginnaaw nag wàllu redressement fiscal yi gis nañu kii di Bougane Gueye Dany yëkkati ay këy ne moom fay na impôt fay na lépp mais Sénégalais yi foog ngeen xam ni que redressement fiscal am quitus fiscal taxulaa fay impôt am quitus fiscal kese taxulaa fay impôt man nii di wax ak yéen am naa quitus fiscal mi ngi nii ngeen di gis moom laa leen di won taxut ma fay impôt quitus fiscal nag tey soo ko amee ça dépend ci sa déclaration inspecteur impôt et domaine yàlla may na leen doole état jox leen doole ba nga xamante ni lépp loo leen déclaré mën nañ la facturer ci loolu mais ñoom it am nañu sañ-sañu saytu ndax li nga leen wax dëgg la wala du dëgg su dee gis nañu li nga leen wax du dëgg si lañ lay indil ay redressement fiscal kon gis nañu ay déclaration yu Bougane defoon yu bëri méngoowul ak li Bougane waroon déclaré moo
tax ñu yónnee ko ay redressement fiscal ci biir loolu gis nañu nee nañu kii di président Macky Sall dafa ne woon baal na bépp entreprise de presse lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu impôt ci atum 2020 ginnaaw bi ñu génnee ci mbas mi ginnaaw bi président Macky Sall waxee loolu gis nañu kii jiite CDEPS di Mamadou Ibra Kane maay conseil national des diffuseurs de presse du Sénégal ñëw xamal ni que Macky Sall wax na ko mais ci wax rek la yem ndaxte boobu ba tey amul benn commission boo xamante ni teg nañ ko amul benn entreprise aussi boo xamante ni bind nga lettre de grâce yóbbu ko foofu pour ñu mën la ko baal donc loolu nañ jàpp ni du lu ñu appliqué gum ginnaaw bi ñu waxee loolu tamit Bougane Gueye si sorteem dégg nañ ko nee na bi Macky Sall di naan nañu baal moom dafa ne soxlawul ku ko baal Bougane moo ko wax soxlawul ku ko baal muy première déclaration boo xamante ni waxoon na ko comme donc neer na moom soxlawul ku ko baal suñ ko indisee redressement fiscal bu ñu utiliser waat baal boo xamante ni Macky Sall indi woon na ko ndaxte dafa mel ni dafa avancé woon ba pare mu bëgg a delluwaat ginnaaw parce que li mu wax ak li ñu gis du benn ndaxte inspecteur des domaines génn na nee na entreprise bu ñu indi redressement fiscal am nga sañ-sañu contesté nga ne lii d'accord uma ci mais da ngay jaar ci directeur des domaines soo demee ba ci directeur des domaines mu saytu leen xool ni que ndax ay inspecteur am ñoo nekk ci yoon wala yow yaa nekk ci yoon su dee ay inspecteur am ñoo nekk ci yoon mu ne la ah diw samay inspecteur ñoo nekk ci yoon su boobaa yow am nga beneen recours boo xamante ni mën nga ko def muy si juge ba kii yombalal la ko muy Abdoulaye Daouda Diallo di ministre des budgets invité la ci benn débat télévisé pour ngeen leeral nga ne ko administration des médias mooy toog ak yéen man su ma toogee ak Macky Sall dama koy wax banditisme financier bi fi am dama koy wax banditisme bi am ci wàllu agriculture banditisme taxes yi am marchand ambulant yi war a toog te am et pourtant cité woo banditisme bu am ci redressement fiscal yi war a déclarer 100 millions nga dem déclarer 50 millions donc loolu redressement fiscal day ñëw loolu tamit ci banditisme la bokk te faral nañ ko di ko gis ci secteur privé bi du question ni que secteur privé bi dafay créer ay emploi rek secteur privé bi dafay utiliser ay nit ba war a lu ko neex mu def ko ndaxte képp ku nekk ci Sénégal ngay liggéey yor société yor entreprise di def profit da nga war a fay impôt ndaxte impôt boobu mooy dellu soit ci askan bi ndaxte impôt boobu soo ko fayul dina am ay manquements yu bëri ci askan bi te tey bi nga duggee ci politique ak sa mouvement gëm sa bopp yaa ngi critiquer lu bëri loo xamante ni pouvoir bi mi ngi koy def te loolu ngay critiquer ci pouvoir bi mi ngi koy def amaana est-ce que yow sa loxo nekku ci démb est-ce que tey du loolu ngay wone donc muy benn fait boo xamante ni marqué na ci semaine bi ginnaaw loolu gis nañu kii di Bassirou Diomaye Faye nekk foofa ci inspecteur impôt et domaine def benn sortie ak Maïmouna Ndour Faye nañu déglu Bassirou Diomaye Faye lan la wax. du kenn kay Bougane la. waaw notification bu mu la jox il y a 4 inspecteurs et un contrôleur qui l'ont signé 4 inspecteurs et un contrôleur qui l'ont signé mu singali ci kenn parce que bëgg na ko taxale pouvoir bi saaga ko fii Sénégal yëpp di dégg mu ne ko xel bu la tooñee da nga koy jéggi duma bàyyam on ne peut pas allègrement insulter comme ça un agent des services publics koo xamante ne fu ñu ko yóbbu sax tànn la fa boppam dem benn inspecteur mënul yeewu jóg dem ne da ngay vérifier une entreprise publique c'est pas possible donc kooku mu wax loolu daf ko tooñ jusqu'à là d'abord man je fais partie du comité de programmation des vérifications dossiers yi ñuy retenir en programmation inspecteurs yi di vérifier kenn xamu ci dara ils font des propositions de vérification de dossiers comité de programmation bi qui est diversement composé décide des dossiers qu'il faut programmer en vérification bu ñuy retenir que tel dossier dañ ko war a vérifier c'est leur chef qui désigne les inspecteurs qui sont dans la mission bu ñu fa demee gisuñu dañu la wax ne gisuñu te génnee na fi notification d'absence de redressement waaye nag bu ñu gisee mënoo di yuuxu di saaga ba fayoo xanaa nga jaar foo warta jaar ñoo ko seetaanandoo gis ngeen kii di Bassirou Diomaye Faye bi mu jàkkaarloo kooku di Maïmouna Ndour Faye ku xam Bassirou Diomaye Faye xam na ko ci parti Pastef xam na ko ci Ousmane Sonko nee na contrôle boobu Bougane di wax jël benn baaraamu tuuma joxoñ ko benn contrôleur bi nga xamante ni moo nekkoon foofu pour naan état bi pour xëpp ko état bi na jàpp ne mi ngi saaga ay doomu aadama ndaxte ñeenti inspecteur ñoom ñoo réuniroon ak benn contrôleur te Bougane bu mu ñëwee ci teleem benn contrôleur boobu la joxoñ baaraamu tuuma ne ko parce que dafa am mouvement boo xamante ni de soutien à Macky Sall la alors que ñeenti inspecteur jigi ci ñoo xamante ni seen dañoo jàng seen liggéey xam seen liggéey te am moment boo xamante ni ku ci nekk ak sa tour moom mu bokk ci vérificateurs yi maanaam Bassirou Diomaye Faye foofu xamal na ni que Bougane Gueye Dany nekkul ci yoon ginnaaw loolu tamit gis nañu kii di njiitu Bassirou Diomaye Faye di Ousmane Sonko nekkoon foofu ca inspection et domaine ginnaaw Ousmane Sonko bi mu nekkee foofu première réaction boo xamante ni Ousmane Sonko amoon na ko bi ñu indee redressement fiscal yi nekkoon foofu ca Casamance dafa wane Bougane man complot bi
yëgoon naa ko bu yàgg xamoon naa ni ñu ngi lay complété ba ci Bougane Gueye Dany bi ma ko woowee pour laaj ko xalaatam ne ko damay traité sujet bi nee na ma lan moo ko jaaxal Ousmane Sonko naka la mën yëgee lii bu yàgg ba noppi te waxuma ko mu toog ba affaire bi am mu ne daf ma koy wax. ginnaaw loolu kii di Ousmane Sonko bindoon ci page Facebook am ne jamono ji maa ngi Casamance mais su ma ñëwee Sénégal dinaa won ni que naka la ñu complété Bougane Gueye Dany ba wàllu redressement fiscal yi inspecteurs yi ko def bu leen fàttee ni que nag tey mën naa ne 90% li xew impôt et domaine Ousmane Sonko mën na ko xam ndaxte ay nitam ñoom ñoo occupé poste yi gën a mag foofu ndaxte moom foofu la nekkoon donc Bougane jàpp ni que kii di Ousmane Sonko xamoon na ko waxu ko bàyyi ba noppi muy soog a wax te ginnaaw loolu gis nañu Ousmane Sonko bi mu jógee Ziguinchor ba léegi gisuñu ko mu def point de presse mi ngi nii ngeen di seetaan lii la bind ci page Facebook am ñu dellu si waat. wuy yàqu naa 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 la ilaha illallah ay waay man yàqu naa waay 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 ay waay man yàqu waay ay waay man yàqu naa waay ay waay man yàqu naa waay oui ma capitaine grand kon ñoo ko gisandoo lii la Ousmane Sonko bindoon ci page Facebook am bi mu ko bindee ne su ñëwee day def point de presse jàkkaarloog askan bi boobu ba tey gisuñu ko mu def point de presse ginnaaw loolu bi mu nee Bougane yéegoon naa ko Bougane ci boppam mere woon na kii di Ousmane Sonko ne lu tax mu bàyyi ba loolu passé mu koy soog a wax lenn rek la ñu bëgg a xamal ni Bougane acharnement bi muy jàpp ni que ci état du Sénégal la jógee na jàpp ni amul benn acharnement boo xamante ni jógee na ci état du Sénégal na jàpp ni tey moom opposant la Ousmane Sonko opposant la il est jeune benn at moo dox seen diggante li mbëtt bëgg moom la bar bëgg te su ngeen xoolee Ousmane Sonko dafa am benn dent contre mouvement gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany depuis élection présidentielle 2019 bi parrainage bu Bougane Gueye jàllul Bougane dafa jël soutien am dem yóbbul ko kii di Idrissa Seck moom la jàppale ci présidentielle 2019 te jamono jooju Ousmane Sonko mi ngi doon xaar Bougane tàllal ko loxo boobu ba tey Ousmane Sonko dafa mere kii di Bougane Gueye Dany moo tax yu bëri yu Bougane Gueye Dany du ngeen ko ci gis ba ginnaaw loolu sax bi mu defee ay panneaux publicitaires am maanaam di def benn propagande ci élection électorale ne nit ñi dañuy voté ji mu def ci fotam dugal ci mouvement gëm sa bopp bañ ko convoqué foofu ci commissariat central gisul benn opposant boo xamante ni topp nañ ko tey Bougane su bëggee xool ni que benn allié wala nit a ngi acharné ci kawam je crois que du moom ak Macky Sall na xool moom ak opposition bu mu nekkal y a des gens yoo xamante ni tey ñi ngi jéem a gor tànkam ba pare sëlëx ko Macky Sall mu téye làmmiñam du naan Macky Sall je crois que Macky Sall tey je crois qu'il a d'autres choses à faire et il ne se préoccupe pas de Bougane Gueye Dany ni de gëm sa bopp ndax su ko doon préoccupé dina fa dem bu yàgg muy loo xamante ni benn analyse boo xamante ni defaat nañ ko kon Bougane na jàpp ni que lii di Pastef ñoom ñoo ko yónnee ay redressement fiscal lii di Pastef ñoom ñoo ko bëgg a diaboliser xamal ni que Sénégalais yëpp que Bougane c'est pas un bon employé Bougane n'est pas un bon modèle pour le Sénégal du chef d'entreprise boo xamante ni dafay fay impôt Bougane nag yaakaar naa ni war na ubbi ay bëtam jamono ji xam ni xeex bi du moom ak Macky Sall la mais moom ak naatangoom bii di Pastef Ousmane Sonko ñoom la ndaxte ñoom ñoo nekk ci langue opposition bi boobu ba tey ñoom ñaar kese la ñu gis ñu utiliser benn politique boo xamante ni politique de victimisation la à chaque fois dañuy nekk ci ay tooxidoona wala ay luubal ba pare ñu jëfandikoo askan bi di victimiser wu di wane ni que dañ leen bëgg a xoxatal wala dal seen kaw mais nañu jàpp ni que jamono jii ñu toll le Sénégal les Sénégalais sont matures Sénégalais yi yeewu nañu dootuñu nangu benn intimidation dootuñu nangu benn manipulation boo xamante ni jógee na ci yoo xamante ni ay opposants politiques ñu ngi mélanger seen politique ak seen business personnel tey nee naa leen su doon des médias rek structure de presse ñun presse bi yëpp dañ koy soutenir ndaxte dem na ba ci ay éléments am jóg taxaw di naan presse bi kenn waxu ci lu tax presse bi kenn waxu ci parce que dañu ragal ñoom it ñu indi leen ay redressement fiscal c'est des accusations kan moo leen ne noonu dañuy am redressement fiscal est-ce que jéemuñu jaxase ñooñu ak askan bi donc seen communication toujours dafa jëm ci wàllu boo xamante ni victimiser seen bopp la jëm si loo xamante ni dañuy wax loo xamante ni safaanu wala lu am ndaxte dëgg bi suñ ko bëggee xam dañuy dem ci seen président di Bougane Gueye Dany dina leen wax dëgg ji Bougane indil nañ la redressement fiscal Bougane d'accord lan moo la teree dem négocier ji Bougane yow yaa yoreel état yow yaa yoreel impôt yi demee lu tax nga ne doo dem négocier ji soo mënul négocier ji nga dem fay ji mënoo fay ji nga dem contester ji dem si juge je crois que warul woon doon benn débat boo xamante ni tolle la te loolu ma leen naan waa Pastef inspecteurs yi ñoom ñoo koy ne ndax Ousmane Sonko lépp lu xew biir impôt domaine xam na ko ndax tey élément am ñoom ñoo fa nekk nañu déglu Gaston Mbengue li mu confirmé waat. alors Gaston tey nan nga gisee situation bi ak ni ñu ko décrire ak tey d'abord ñu xëy suba yónnee fi vraiment ay éléments rien que rek pour ñëw def seen liggéey ni mu simple. man li ma ko gisee vraiment amul complication
ñoom seen coalition boobu Bougane génn bërki démb. ban si yeewi. yeewi googu lu fi xew yeewee. ah waaw nan waxante dëgg. yeewi googu ay gis nga impôt. waaw. su ndee 150 yëpp dem nañu ñu nga ca Pastef mu def 50 30 yëpp ñu ngay làqatu ci ginnaaw Macky Sall ak état mais ay topp la ñuy nekk foofu pour Pastef encore pour Pastef. loolu mooy loolu non pardon. nga wax ni Pastef moo nekk ci ginnaaw. moom la dëkk bi wax ñu ngi koy wax man xam nga man li ñuy ruuba naat xam nga man nitu marché bi laa damay dugg ci marché yi dugg ci lépp man maa gën a ay sax dégg nga ay renseignements généraux yi li may xam lépp laay xam parce que ba Bougane génnee ci yeewew la xaw ma yeewe xaw ma yeete xaw ma ci la commencé am déboire yëpp opposition bi ñoom ñoo faroon ñoo bëgg Bougane lëjël leen ñu bëgg a rendi Bougane bu ko jaarale ci Macky Sall dugg ci dara. ñoo ko seetaanandoo gis ngeen muy ay propos Gaston Mbengue bi nga xamante ni bés bi nga xamante ni huissiers yi ñëwoon nañu foofu ca D-Média nee naa leen télé bi dañ ko utiliser 24 heures sur 24 def ko genre deuil national alors que jaru ko woon dañuy wax souvent télé askan bi la Gaston ñëw confirmé waat propos yi ne ko na xool ci Ousmane Sonko ndaxte Yewwi Askan boobu mu génn dafa diviser opposition bi et je crois que loolu dafa arrangé Macky Sall tey Bougane mi ngi koy xalal yoon mi ngi koy liggéeyal loo xamante ni lu rafet donc kooku du jóg di acharné wu ci kaw Bougane Gueye Dany une fois encore peuple sénégalais bi laay waxal nit yu yeewi laay waxal bu leen nangu ñu leen di manipuler nit ki soo nekkul ci dëgg da ngay dem rangé wu ci dëgg ndaxte plus particulièrement da nga aspiré woote nga ne da nga bëgg a nekk président de la République du Sénégal da ngay taxaw ci télé bi di xeex njuuj njaaj da ngay toog ci télé bi di xeex malversation da ngay toog ci télé bi di xeex mal gouvernance donc yow mi yor société te yorogoo réew je crois que il est temps que tu donnes un très bon exemple en commençant en respectant fay say redressement fiscal wax lan moo ci nekk parce que génnee kayit nii ci télé rek te tey kayit boobu mën naa ne soo compté woon 16 millions de Sénégalais yi amul 15 millions 999 mille mënuñu la ne lan la ñu bind ci kayit bi tey ku nekk xam na ni D-Média naka la ñuy xeexee tey kayit bi su leen leeroon ni amul dara taf nañ ko ci télé yi taf nañ ko ci site internet yi taf nañ ko ci seen journal Tribune boobu mais ba tey jii mu loolu ne taf nañ ci lii wala taf nañ ci lii te inspecteur des domaines su la indilee redressement fiscal rek dafa fekk yoreel nga leen ko ku ci nekk nag mooy tuuram su jotee ci coiffeur bi dañ ko koy indil jamono ji yow yaa xewle yow la ñu woo je crois que moyen bi gën a gaaw te gën a rapide mooy nga dem seeti ji directeur des impôts et domaines nga ne ko man kat li ngeen ma wax contesté naa ko wala président ne woon na nii wala jamono ji ressource amul parce que ba ci sa télé dañ doon bàkku mais ginnaaw loolu ñu ngi naan gis ngeen Covid bi liggéey amul dara amul nangam te départ bi déparé wu leen woon noonu départ bi da ngeen nekkoon sur la défensive départ bi da ngeen taxoon ngeen ne yoru leen dara dañ ñëw pour acharner seen kaw parce que da ngeen dugg ci politique muy ay fait yoo xamante ni sénégalais bi ñu ko déggee leen di ñu bëre ñaawlu nañ ko am na ñu génn ñëw ci télé bi joxe seen soutien mais ñu ci bëri dañu bëggoon am voix uniquement pour wax c'est des opposants ñu ci bëri loolu la ñuy def mais am na ñoo xamante ne ñu ngi toog waxuñu mais xam nañu fan la dëgg bi féetee fii nag Sénégal la amul kenn ku fii liggéey te doo fay impôt ginnaaw loolu dégg nañu aussi yeneen sorte yoo xamante ni ay éléments Bougane def nañ ko nañu seetaani premier élément bii nga xamante ni Mansour Diop wax na ko. xam nga àdduna. Baye Cheikh boo foogee nii am dafa aju ci li nit kii tàllal ñu jox ko par weer. xamoo yàlla. dëgg la. fa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. boo fàttee doole ci yàlla am ba tax nga fàtte yàlla wan ko ginnaaw yàlla teg la dund góodul supporté. wallaahi dëgg da ngay téye pouvoir am oto am avion alaaji bu saaxoon ne su bëggoo xëyee da ngay xoj sa bopp. ci as palaat ngay añee. gis kuy xëy du am 15 sol fukki meetal ak juróom grand boubou bu yaatu. añi ceebu jën coofam. naan soowam ak galaasam tëdd ci sijaadaam ubbi tànkam sol caayam ju ngan ngelaw di ko aw fu nekk. parce que dund ga dafa xam ni. wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. wallaahi du dañ. gis nga liñ kiy lekk. jógewul ci nit. liñ kiy naan. jógewul ci nit. wallaahi. yàlla mi ko bind. moo koy jox téléphone Moussa mu ngi ci. nañu xam ne nag askan wi pare nañu pour jaamaarloo ak ñoom lépp lu mu leen jaral rek jaral nañu te yaakaar naa combat bi dafa war a commencer dès à présent tey képp koo xamante ne tey soppee askan bi nga tey war nga ñëw D-Média wane sa nakar ndax lii defuñ leen ko waaye askan bi lañ ko def. waaw yaakaar naa yéen a fii benn mètre boo xam ne yéen a ngi dénoncé lépp lu fi dul yoon. tey parul la nax ma Demba parul la nax ma Paate. seen patron des politique waaye tey bu jaadee yoon di ngeen ko teg ci yoon. waaw. kon askan bi leen tax a jóg ñu ngi leen di masaw bu baax a baax di leen jaajëfal. wallaay di wax ni dëgg moo njëkk dëgg moo mujj. te yàlla ñëpp la fi nekkal. wallaay dëgg la. incha allah xam na ni dëgg bi moom yéen a koy mujjee. wallaay bu baax a baax a baax. dëgg rek mooy mujj yi. waaw te Ahmed nag am na ku dugg sànq di ko kii ma koy xamal ne ko am na depuis 2009
waaye ma ñooñu ko commencé suivre bu muy ne RFM ba 2020 bii may wax. ñooñu dañuy wax rek changer sa façon de revue de presse. waaw dañuy wax rek dañuy wax rek am nga nit aussi da ngay maandu di wax lu la wóorul. mënoo fekk gën a njaboot benn dëkk ngay tappase. di jaxase yooyu duñu leen bàyyi muy jàll. loolu ma daa fekkul ma génn waaye yooyu maa ngi lijjanti n'importe rek yow amal jàmm rek yendul ak jàmm rek ba keneen ñëwaat fekkaat ma fi seen waxi kii yooyu noonu. kon ñoo déggandoo kaddu yooyu nga xamante ni kii di Mansour Diop nekk foofu ca D-Média ak Zik FM kaddu yoo xamante ni yëkkati na ko victimisé wu xamal ni sax mooy premier élément bi ma doon wax ki njëkkoon dugg pour intervenir ba mu commencé wax xalaatam ndax soo nee wax sa xalaat ku nekk am na sañ-sañu wax xalaatam du question ni que kii wax xalaatam dafa war wax li arrangé D-Média rek ngeen war ko téye ci ligne bi ku waxul lu arrangé D-Média du ngeen ko téye ci ligne bi donc je crois que démocratie foofu la njëkk ñàkkee feeñ te tey yaakaar naa ni seen leader day woote démocratie te nit ki suy woote démocratie yorogoo nguur te wanoo ñu démocratie je crois que day nuru leneen xel day tey ci askan bi mooy li may wax rek Sénégal kenn moomu ko képp ku sañ am nga sañ-sañu taxaw ne damaa bëgg a jiite Sénégal mais yow mi bëgg a jiite Sénégal sénégalais yi tamit dofuñu dañuy ubbi seen bët def enquête de mortalité xam kan la ñuy jàkkaarlool ndaxte nee nañ cin su naree neex su baxee xeeñ te nee nañ lu feeñ ca sëy nuyoo woon na ca ngoro ga donc am na yoo xamante ni mënuñu si teg suñu bët gis benn manipulation boo xamante ni jamono ji D-Média mi ngi koy utiliser ci peuple bi di victimiser boppam di def benn acharnement boo xamante ni pour man loolu yëpp jaru ko da nga yor redressement fiscal ndaxte chaque jour ñu indil nit redressement fiscal bërki démb la Lobatt Fall këram bi jar 3 milliards nekk fii ci pompier ñu saisir jaay ko ci 600 millions njabootam bi ko waroon hérité toog te gégguñu benn yoon rajo askan bi wala télé askan bi di Zik FM wala Sen TV jóg xeexal kii di Lobatt Fall chaque jour ñu gis huissier dugg kër nit génnee ay bagages am sànni ko ci mbedd bi bërkaat démb la ñu gis fii famille Dieye bi ne woon fii wagu ñaay bañ leen di génnee ci kër gi ñu toog fa pendant des semaines je crois que ay site internet ñoo dem wàllu leen leen ay reportage def si ñoom ay interview ba nit ñi mën leen jël boobu ba tey gisuñu benn yoon Zik FM wala Sen TV jël seen antenne pendant 24 heures utiliser ko pour ñooñu donc je crois que su dee rajo askan bi la dañu war a xool fépp foo xamante ni askan bi jànkonte na fa ay problème ñu taxaw ci mais du ngeen toog ba seen leader am benn problème rek ngeen yëkkati télé boobu ak rajo bi à longueur de journée yëkkati di ci wax ay wax yoo xamante ni tegul fenn déglu nañu kii di Birahim Touré mais ba ñu dégloo ay kàddoom xam nañu ay kàddu yu responsable moo fa génn ay kàddu nit koo xamante ni ku tegu ci dëgg maanaam ñépp ko naw ci loolu déglu nañu Cheikh Sarr gis nañu kàddu yu mu génnee muy kàddu yoo xamante ni xoolul ni Bougane mooy patron xoolul keneen mais lan la xool que Macky Sall ñëpp yaa leen njaboote xoolal naka nga mën a jàppee ci lii xoolal naka lañ koy doxalee mooy li may wax Sénégal dëkku négociation la te tey bu ñu woo Macky Sall ndaxte inspection et domaine dafa am directeur inspection et domaine dafa am ay inspecteur ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci loolu génnee ENAM am seen ay diplôme ñu respecté leen ñuy décider lu ñuy décider kenn du décider seen kaw kon Mansour Diop su taxawee ne ñoom ay journalistes ñun dañuy responsable dañ ko jàng kenn dicté wu leen donc na respecté ni moom nu mu respecté boppam na jël cër boobu joxaat ko waa inspection et domaine ñu génnee Macky Sall ci loolu ndaxte Macky Sall mënul nekk président de la République du Sénégal tey lépp lu xew ñu xëpp ko Macky Sall lépp lu am dina Macky Sall lépp mais Macky Sall kon lu tax muy def inspection impôt et domaine lu tax mu fay nommer directeur kon c'est pas la peine mu fay nommer directeur lu tax muy nommer directeur douane lu tax muy nommer directeur police kon moom na gérer lépp donc je crois que yow soo gëmee sa bopp que li ngay def dafa professionnel du nit moo lay dicté li ngay def kon jàppal ni que keneen ki ci liggéeyam aussi daf ci professionnel du nit moo koy dicté buy def ndaxte mënoo sang sa bopp pare nga bëgg a tilimal kële donc loolu bokkul ci démocratie bokkul ci éthique bokkul ci déontologie donc muy ay kàddu yoo xamante ni kii di Mansour Diop yëkkati woon na ko donc tey yaakaar naa ne su dee télé askan bi la dañu liggéey pour ay emploi ay doomu aadama ñoo fay liggéey mais doomu aadama yooyu di fa liggéey di fayeeku am na yeneen doomu aadama yoo xamante ni ñi ngi doon liggéey ci télé bi am na ay journalistes yi fa nekkoon am na ay cadres yi fa nekkoon et pourtant ba ñu génnee di leen fay dàq injustement tey ku mel ni Fara Diassé waroon na dugg tey ci émission bi waaye finalement dañu am benn décès muy correspondant 2STV bi Chérif Thiam moo faatu foofu ca Kaolack ci levée du corps boobu la ñu nekkoon ñu koy jaalee famille bi di ko jaalee toute la presse tey kii di Pape Amadou Sy nekk jamono ji 7TV tey seen correspondant bi nekk Matam ñoom ñëpp bëggoon nañu dugg def benn témoignage xamal ni que tey acharnement bi ngeen di wax ñoom bañ leen di dàq injustement foofu ca biir seen TV amul kenn ci yéen ku yëkkati ñëw solidaire ak ñoom te yaakaar naa ni sooy liggéey ak say nawle ba ñu nekk foofu ñuy subir benn injustice nga xamante ni am na yenn salaire yoo xamante pour ñu fay leen ko sax dañuy am ay problème donc tey ngeen jóg di défendre entité boobu au détriment de ñooñu xanaa ñooñu du ñu ay citoyen xanaa ñooñu du ñu ay sénégalais xanaa ñooñu du ñu ay nit
tey cuun caméraman bi nekkoon ci yéen ma xam ko bi seen TV di ubbi 2012 mu nekk fa benn jour dama dajeeg moom fii côté Sacré-Cœur mais bi ma expliqué naka la jógee seen TV ak lañ ko def franchement da ngay xam ne injustice mi ngi ci biir kër googu et pourtant ñoom ñëpp bi ñu subiree injustice ngeen waroon solidaire ubbi seen rajo ubbi seen télé jàppale leen mais xoolu leen da nga leen di bàyyi et pourtant ñooñu ay père de famille lañu bañ leen di dàq dañu amoon ay location yu ñuy fay bañ leen di dàq foofu amoon nañu ay charges yu ñuy fay mais dañu ànd ak seen ngor ànd ak seen muñ dem seeti leneen kon donc je crois que c'est pas une raison que entreprise la dafa am ñu fiy liggéey société yu dul jeex ñi ngi fii yor ay liggéeykat te seen directeur su respecté wul dañ leen di indi redressement fiscal suñ ko deful dañuy tëj seen i compte tey kii di Baye Ciss nekk fële ca Kaolack di milliardaire bu mag a mag bañ ko escroquer fayul tey dañ ko saisir kon yaakaar naa ni huissier dafa yàgg def liggéeyam huissier bu dugg ci biir kër ànd ak ay gendarme yaakaar naa ni du ñu ñëwee gulet donc jarul woon ñu koy def benn spectacle bu mag boo xamante ni da ngeen di victimiser wu problème bi lenn la des médias moo am redressement fiscal patron des médias wala administration bi nañuy dem waxtaan ak impôt et domaine programme yi continue je crois que loolu la ñuy laaj tey jii am na ñoo xamante ni génn nañ def ay témoignage nañu xool kii victime Joni Joni la yan kàddu la yëkkati teg ko ci Bougane Gueye Dany du lu leen keneen jox ñoom ñoo dem ci banque bi lépp fa ànd ak Bougane di liggéey tey Bougane jël xaalis boobu yëpp lekk ko dama bëgg nag sénégalais yi ñuy ràññee li nekk ci biir du question fiscalité rek dafa am leneen loo xam ne moo ngi ci biir Bougane xam na ko ay journaliste tam ñu ci ëpp xam nañ ko mais ku la abali bët fi mu bëgg nga xool rek ngay xool donc dama bëgg man sénégalais yi laay waxal ñi nga xam ne tey ñoo ngi wootee di joxe seen solidarité ci Bougane xanaa bi muy jël xaalisu Joni Joni bi di ko def ay pour ses propres besoins boobu fan la nit ñi nekkoon dem nañ banque bi nga xam ne moom mooy banque bi Mao bañ fa demee la ñu wax ñoom it aussi yaa ci compte bi Bougane la fa nekkoon lépp jël na ko xaalis boobu animu may laaj sénégalais yi ndax ñun ñi nga xam ne ñoo amoon suñuy point de transfert yor suñu xaalis dugal ko fa di liggéey muy jël lim ci am ñuy jël lim ci am mujj gi mu jël lépp yóbbu ndax ñun dañu bokkul ci sénégalais yooyu wala déet ba kenn ku nekk jóg di wax naan bu ñu tëjee des médias loolu mënul nekk ñi nekkoon ci Joni Joni ñoo ëpp 2 fois que ñi nekk ci des médias parce que bu ñuy seet bu ñu nekkee 600 nous on était plus de 1600 lañ nekkoon donc ñooñu noonu lan la ñuy def te ñoom Bougane fayu leen ñoo doon jël suñu xaalis di ko ci dugal ñii salaire lañ yaakaar par weer donc dama bëgg sénégalais yi ñu delloo ci seen xel te ñu xool bu baax li nga xam ne moom moo ci am gis nga li nga leble rek lañ lay fay lii bi mu amee ñun ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci Joni Joni victime de Joni Joni bettuñu waxuma la ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal Bougane ci Joni Joni waxuma sax ñooñu mais ñi nga xam ne rek ay prestataires la ñu woon rek ñooñu rek ça fait 3 fois de plus que waa des médias loolu rek laa amoon ci lu ma ciy wax. kon yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo muy ay kàddu yoo xamante ni ex employé Joni Joni bi nga xamante ni société bi nga xamante ni Bougane Gueye Dany moo ko moom ay doomu aadama yëkkati seen xaalis def ko ñu xëy société bi jékki ni rap créé woon nañ fi sax ay carte gab ba nit ñi di ci dugal seen xaalis boobu ba tey sénégalais yi ngi jooy ci seen xaalis est-ce que Sen TV ak Zik FM mës nañu jóg xeexal ñooñu xam na ni que tey jii ñii dugaloon nañu seen xaalis ba tey jii mosuñu leen ci dégg ñuy wax tey ñi ngi dégg ci seen télé yi ngeen di wax Wari mais Wari dafa encaissé ay xaalis du jaamut tey employé yi fa nekkoon déposer seen caution pare mu utiliser à d'autres fins tey mi ngi nii dem yoonam ndeke société bi ñu koy signé signé wuñu ko woon sax Sénégal Niger lañ ko signé woon ak Togo te pourtant ñooñu ba ñuy jooy est-ce que jël ngeen leen seen plateau def ko événement pendant 24 heures donc su ñuy naan rajo askan bi moo ko war a ñor su ñuy naan rajo askan bi dañu war a xool soxla askan bi foo mënta nekk ñu wax ko mais askan bi dañuy am seen soxla ngeen dëmmuyu leen tey seen patron soo benn soxla ngeen bëgg a jël mouvement politique am indiwaat ko ci li je crois que le Sénégal n'a pas besoin de ça li ngeen def lundi sénégalais yu bare rafetluñu ko su victimisation lañ fa gis redressement fiscal lañ indil te su dee da ngeen nekkoon ci dëgg wala Bougane nekk ci dëgg dafay dem impôt et domaine dem négocier ji parce que fii dëkku Sénégal la négociation moo fi am mais munoo rëy ba nga ne doon négocier ji donc dafa war négocier ji kii bi mu waxee am na keneen koo xamante ni aussi Joni Joni la nekk dégluwaat leen beneen témoignage am. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp wax ji nag du bari parce que sama xol neexul tey dama xëy. déglu à la rajo Bougane di famille Bougane des médias di jàmbat naan waaw état dafa ñëw pour tëj rajo bi waaw parce que Bougane dafa créer ay emploi waru koo tëj waru cee teg loxo nangam affaire bi dañ ko politiser affaire bi affaire politique la
waa des médias laay waxal yéen soo leen yeewuwul ba léegi dootoo leen yeewu yéen Bougane su créé benn emploi créé na 3 chômeurs waaw bu créé benn emploi créé na 3 chômeurs yéen kañ ngeen di yeewu may wax ngeen nekk ci télé bi yéen journalistes yi ngeen nekk ci télé bi patati patata Bougane day créé ay emploi ñun bu ñu tëjee lii fu ñu jëm Bougane président Bougane xanaa Bougane balaa nekk président fay ay borom nous les victimes de Joni Joni Bougane ameel nañu ay millions din ko waa Bimawo te waa Bimawo yoonam nekku ci on n'a pas signé de contrat avec Bimawo nañu waxante dëgg population sénégalaise laay waxal ñun jeunesse bi nañu yeewu politiciens yi ñu ngi ñuy nax jëmal commencement ci Bougane Gueye yow ñun dañoo jàppee ay dof wala ay xale Bougane ñun on est assez majeur mature vacciné pour tànn ki ñu neex pour mu doon suñu président waaye du yow boo créé benn emploi créé nga 3 chômeurs Bougane ñun ñi nga xamante ne dañoo amoon suñu as tuut créé suñuy multiservice di def transfert d'argent bu mel ni Joni Joni dañoo xëy suba nga tëj ko mu tëju lan moo tax mu tëju xaalis ba ñu doon liggéey nga jël politique ko élection yi passé heureusement nag ba amoo ca ndam ndax xaalisu jàmbur soo ko yaakaaree liggéey dangay nax sa bopp yow Bougane ñaata million nga tëdd Bougane may wax ngay victimiser wu naan état dafa bëgg a tëj lii ndax nangam nit ñi yeewu leen Bougane a ngi dox ci seen xel Bougane état tëju ko tëjaanu ko bor yi mu amee moo bari paye ci les victimes de Joni Joni paye ci Joni Joni képp ko amoon compte Joni Joni tey jii sa compte tëju na sa xaalis a nga ca biir tëdd Bougane fayuñu ko ak yeneen plainte nekk ca central gee di ko xaar. kon yaakaar naa ñoo seetaandoo ñi doon ay employé Bougane Gueye Dany nekkoon foofu ca Joni Joni injustice bi ñu subiroon foofu moo tax lënd bi ñu déggee ngeen doon wax seen plateau ñoom si seen bopp dañu rusoon askan gi nag parfois dañoo yeewu dañuy toog di leen déglu nañu bàyyi victimisation bi tey bu dara ñëw sa kaw nga xamante ni yaa ko sooxe pare nga bëgg a victimiser wu pour askan bi yërëm la amoon na fi mars bi ñu fukki nit ak ñeent dee ci loo xamante ni coobare bakkanu benn naftu bakkan benn nit la ak benn ndaw su jigéen ba fukki nit ak ñeent faatu ci ñëpp génn ci je crois que sénégalais yeewu nañu d'accord tuñu ci politique victimisation ba noppi ne ngeen fay ngeen impôt gis nañu tey Barthélémy Dias ñëw di leen soutenir nañu déglu vidéo Barthélémy Dias bi. Propriétaire d'une télévision, d'une radio, d'un journal, c'est pour informer de façon objective et non de façon subjective. Qu'est-ce que Dany Bougane Gueye a à faire à 2 heures du matin sur la voie publique di saaga ay agents municipaux leen di saaga ay ndey nit buy liggéey di fayeeku 50 000 francs bàyyi jabaram bàyyi këram 2 heures du matin di exécuter instruction maire nga jógee fële ak sa oto wàcc di saaga nit ñi ay ndey parce que yaay Dany Bougane Gueye koo saaga ndey ñu danoo la ko te Dany Bougane na juum ba ñëw fii ci mairie bi saaga ma ndey mu xol na juum nag ba ñëw mu xol waaw comme ñeen na ngeen jàppee seen bopp ay hors la loi su ngeen ñëwee nag di ngeen xam ne que fii mooy terminus total dama ne jinne pesu fi kenn na ñu ñi xam seen bopp ak seen place procureur maa ngi koy ñaax ci jàmm ak salaam ci yar ak teggin na bàyyi doomu jàmbur yi ils n'ont rien fait lu ñu def man maa ngi ko sant te man lu ma def dama ko teg ci yoon laa wax ana dëkk fu jaaykatu ndambi di fay impôt ana dëkk fu jaaykatu caaf di fay impôt ana dëkk fu nga xam ne jaaykatu salade di fay impôt ñu koy wéy duuti ñu nga xam ne ni yàlla dogal ñuy liggéey ay milliards ñu ne ñoom du ñu fay benn impôt Dany Bougane Gueye nekkoon fii ak benn société ñu koy woy d'accord laaj leen ko lu mu toog ci commune bi yëpp na leen génnal benn këyit fu mës a fay commune bi dërëm laa wax dama ne lu ëpp nag tuuru
kon yaakaar naa ñoo seetaandoo vidéo Barthélémy Dias bii nga xamante ni yëkkati na ay kaddu nee na Bougane Gueye Dany structure am yi nekk ci biir quartier am Sacré-Cœur Mermoz mën na génnee benn kayit boo xamante ni mës na fay impôt foofu ci biir quartier am du samay kaddu Barthélémy Dias la ay panneaux publicitaires am ñi ngi partout à travers ci quartier bi musu fa yëkkati benn yoon dafa dox ba 2 heures du matin fekk ay agent municipal di liggéey mu taxaw di leen saaga ndey moom Bougane Gueye Dany du samay kaddu Barthélémy Dias ma ko ana injustice ana xoxatal foofu tey li ñuy yëkkati di ko teg ci kaw Macky Sall yëpp ak gouvernement am je crois que ñun opposition yu nekkagul ci pouvoir bi ñu ngi ci biir changement nag suñ ko bëggee tey dañuy woon un sénégalais modèle un sénégalais boo xamante ni tey li ngay xeex yow nekkoo ci man mënumaa gis lii ba pare nga taxaw di xeex leen na ma bëgg cee ànd ak yow nee naa leen Sénégal dëkku dëgg la dëkku droit la lépp loo xamante ni manipulation la wala mensonge wala injustice man su ma taxawee ci journal People dinaa ci wax suma xalaat nag laay wax nit ku nekk na ko interpréter nu ko neex mais l'important sénégalais yi may seetaan dénk ma seen nopp nee naa leen dëgg du rombi nopp te wax bu dëggu ak wax bu dëggul saa yoo ko déggee da nga koy xam redressement fiscal lañ la indil nañ ko say morom ay atiyaat lobat faala ngi nii barki démb la ñu saisir këram déggoo coow déggoo dara kon donc yaakaar naa suñu la indil redressement fiscal ñaara am nga dem fay ji su dee am nga ko amoo nga dem négocier ji amoo loo négocier nga dem jaar ci yoon ba yoon jox la dëgg je crois que moo gën manipulation bi ak nu ñu koy indee jamono jii ñu toll nag sénégalais yi ñëpp a yeewu ndaxte tey soo jëlee sa mouvement politique ba ko utiliser sa rajo ak sa télé au détriment de cela ba noppi nga ne li nga bëgg a politique moo tax déedéet ndaxte politique soo ci duggee dafa ay sacrifice yooy def politique ñu ci duggul ñu ngi toog jàpp seen jàmbur ku weddi na laaj Youssou Ndour ba mu bëggee dugg ci politique il avait payé les sacrifices tey benn instant dafa delluwaat toog donc politique moo laaj loolu affaire redressement fiscal impôt et domaine la Bougane Gueye Dany da nga ko war a fay yore nga ko da nga ko war a fay yore woo ko doo ko fay kon je crois que coow leeg bare bi yëpp jaru ko tey nag li ngeen di woote ak li ngeen di dëggul je crois que tey askan bi ñu ngi leen di seetaan ubbi seen bët di leen xool tey su ñu joxee information wala di xeex benn affaire jamono ji télé bi soo ko xoolee arme de guerre lañ ko utiliser chaque jour ni tey la ñuy xool problème yi moom tey la ñuy xool problème mën di et pourtant yàgg na fi kenn musu ci wax mais bi problème redressement fiscal amee nee nañu dañuy sulli ay mbóot je crois que réew suñ ko bëggee tabax dañuy bokk benn esprit tabax ko réew suñ ko bëggee tabax dañuy ànd ak ay xool yoo xamante ni dafa dëggu réew suñ ko bëggee changer dañuy xool ni que ñun ñii kat li ñuy kaas ci ñi fi nekk ñun dañu war a def lu gën a dëggu loolu wala loo xamante ni képp ku ci sa bët da ngay xam ne lii la waaye jamono ji ci lu ñu teg suñu bët amul dara lu ñu ci doy suñu demee ba élection municipale d'or à 3 mois des élections ñu gis ay nit di bàyyi ay parti di dem ay parti intérêt askan wi moo leen ñor wala seen intérêt personnel ndaxte investir ñu la fii investir ñu la fay tey li nga doon xeex ci Macky Sall ay nitu Aliou Sall ñoo ñëw dugg sa biir parti tey li nga doon xeex ci PS maire Mbour moo jógee foofu ñëw ci sa parti te malversation maire Mbour première fois bi ma koy dégg maa ngi ko déggee ci Zik FM Mansour Diop moo ko doon wax maanaam mauvaise gestion bu mu yoree biir Mbour kooku su demee ba élection jot kenn investir ko ndaxte ni mu géré mairie bi baaxul kooku ñëw dugg biir gëm sa bopp je crois que tey gëm sa bopp mu ngi dugal ci biir parti am ay pombiteer yu nëpp tey li mu doon xeex démb ci état bi ni mu doon doxee ñooñu nga xamante ni malversation lañ nekkoon mu ngi leen di dugal ci biir moom Bougane su deful politique ay politiciens la dugal ci biir parti am te mënul dugal ay politiciens parti te politiciens yi duñ doxee tànk politique kon nañu àndandoo waxandoo dëgg politique ngay def ndaxte gëm sa bopp bi muy juddu li ko tax a juddu ak tey fi mu nekk du benn Bougane xam nga li may wax man xam naa li may wax ndaxte gëm sa bopp bu may juddu ni mu juddoo fekkee naa ko bañ may woo man la ñu bokk naa ci ñu njëkk a woo dama bëgg nga jàpp ci mouvement bi ak lii ak lii te du yow yaa ma woowoon ñi ngi ko seqaloon ñoo ma ci dugaloon kon yaakaar naa ni tey dafa jot tey détournement d'objectif su amee dañuy assumer nos responsabilités dañuy bàyyi victimiser suñu bopp ndaxte li fi am redressement fiscal la nañ ko dem fay ji te bàyyi yenn yi ndaxte Sénégal dama ne ngeen ubbi seen bët xool bu baax fan la dëgg féete. wuy yàqu naa wuy yàqu naa wuy yàqu naa wuy yàqu naa wuy yàqu naa. la ilaha illallah ay waay man yàqu naa waay ay waay man yàqu naa waay.